nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay sim mu leex wax la li xew ci riimaas kon sunu gaal waay waa kër Double Less fépp fu nu seen ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène laa la wax ko a Triple Less koy woowe yëgle kaay gi naan man ndaama li kay fu ko gaañi seen ni ko waay sëñ bi noo def moom Eumeu Sène ndox du bàyyi yoonam tay si nga dof du wér yëgle kaay gi naan man wéragul ci waa kër Double Less gi de la mu def Lac de Guiers 2 yëgle kaay gi naan man def ko ñaari yoon Balla Gaye 2 ma ne def na ko Sa Thiès doomi Double Less Triple Less ji woon na ko ni ko may quoi Triple Less yëgle kaay gi ni ma Eumeu Sène kay fi mu toll ni tembe daago waay sañse di yàlla lay doxe fa nga xamante ni moo di biir géej waaye mooy maire ba Ahmed Aïdara yëgle kaay gi naan man caabi yi kay fi mu toll ni tembe mook Eumeu Sène a koy séddoo géej waay yëgle kaay gi naan man Eumeu nu ko neex daago Eumeu nu ko neex doxe Eumeu fu ko neex jaar Eumeu fu ko neex tijji xanaa lii de mooy maa leen man nag yëgle kaay gi naan man daan mag ñaari yoon rakk ñëw mu ni ko duma sa morom fa ma jaaroon nag sa mag laay jaar ak yow lii weddi day gis da cee bokkul yëgle kaay gi naan man ndaa ma yëgul njool a dépêche yëgle kaay naan man moo ne akay mag expérience am dëgg la daal di jël rek exercer ko ci kaw jeune bi lay yëgle kaay gi naan man woon ko ni ko duma sa morom maa la mag xañ na ko verdict news yëgle kaay moo ma ko xamal ni ma xañ na ko la nga xam ne moo di réew as bu mu bëgg a defal mag ja moom Sa Thiès yéen waa géej waay yëgle kaay gi naan man Eumeu Sène wàccoo naag yéen way Eumeu Sène mi ku ko xaw xam ni foolu de yëgle kaay gi naan man làmb ji jox na ko àqam ak yelleefam lépp lu ci war la def ubbil yëgle kaay gi ma nga naan ba mu doo rek nëgë nii fulla ak fayda ak jom ak entraînement dëgg lay indi combat bu man di am moom Eumeu Sène jox na ko àq ak yelleefam ba mat sëkk laa wax sunu làmb yëgle kaay naan man boo gisee Eumeu Sène xam nga noo koy woowe buuru kër Double Less won na Sa Thiès ni man duma sa morom ni Balla Gaye 2 tey ñu kon ne ci làmb ji yëgle kaay gi naan man Balla Gaye 2 Tapha Tine ci jëmi boppam laa la wax ñoom ñaar daje nañu yuuxoo nañu wax nañu waay Tapha Tine gëm forme ba nga xamante ni moom la indi tax mu ni Balla Gaye 2 dinaa la duma dinaa la daan Balla naa ko ndox du bàyyi yoonam te naan ko déggoo anglais waxal olof demal jàngi ko waaye ndaw samba yoo may niga yes pro crazy man ay yees ak yees moom bari na fa yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngook làmb jaa ngi noonu dox wax ci réew askan sunu gaal li fi xew yëgle kaay gi naan man seetal ma lii ay ñun fu nu jëm ci mim réew semaine bu jot ñu ne ay bakkan rot na lii ci accident mbaa dal bu daanu Vox Populi yëgle kaay naan man du weekend dramatique dëgg ngay wër kaay ma wax la diggante Saint-Louis Sédhiou ak Daaru Xuddoos waaye la fa xew a yéeme te doy waar ñaar ñoo xamante ne ay xale yu jigéen yu ndaw lan di ay mag ak rakk yëgle kaay gi naan man ñoo faatu ci aw dal boo xamante ne moo daanu miir bu yàgg la dal bu yàgg la ca Ndar ay waaye wattu leen Ndar yu yàgg yi daa wuurut day màndim ndox bis bu ko feesee dell ni bipp ni milim ci suuf am na ci dal yooyu nanuy daanoo mag attanu ko waxatuma la ak gone kon nag wattu leen bu baax a baax ca Ndar géej la xewe yëgle kaay gi naan man ba tey ci weekend yi aw 7 place laa la wax moo jekki-jekki rek saaraan dal ci aw camion mbëkk ko xamax laa wax camion ba nag daa paanoon ca Sitaba da ngay seet lii rek camion bu paan loo ciy daw ka nal na lekk namaxi ba ni xës ci kawam yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngook juróom-ñaari nit ca blessé yëgle kaay gi naan man ñett ca ñoom fi mu toll nii tembe ña nga ca kaa bu doy waar garaaw loolu laa la wax 7 place bu defee 7 personnes juróom-ñaari yëpp blessé ñett ña metti la lii métti na te dina faat aw drama fa am yëgle kaay gi naan man aw wata ci jëmi boppam moo daal di drapé yëgle kaay gi naan man dalandoo ci ay élèves 30 blessé lan ca am yëgle kaay gi naan man wata ba daa daw ni na max ca la nga xam ni moo di école ba Medina Fall laa wax ay ca doxantu ca fa nga xamante ni moo di Madinatu Salaam yëgle kaay gi naan man dëkkub Serigne Béthio ba nga xamante ni moom la daggoon uppil yéene kaay bi ñoom ña nga xamante ni ñoo fa ne ña nga naa Serigne Béthio ci jëmi boppam moo ko jënd la ni taalibeem daggal leen ko ngir nu am fu nu dëkk ndax ñëpp ay ndaw lañu di ay jeune yëgle kaay gi ne fi toll ni tembe nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di dafa yeewoo nee ñu nanguwun de du kenn di caxat-caxate suuf si nga xamante ne sunu moomeel la yëgle kaay gi naan man duñu ko nangu amba en arrière duñu ko nangu Serigne Béthio ñu ko jox ñoo koy téye yëgle kaay gi naan man ña yeewoo ca Madinatu Salaam nag amul lu nu yëkkul maire bii di Maguette Sène nee ñu lépp lu jiit njaaga mooy njaay ñoom nee ñu lu leen naqari Maguette Sène leen ko teg ak famille yum yëgle kaay gi ne ñoom nee nag dootuñu nangu kenn di jël seen suuf si le di ko joxe nee ñu dëkk waaye la dañ cay dëkk ngën gi dëkk kay yëgle kaay gi ne kenn du ko joxe njiitum réew mi président Macky Sall fi mu jàpp ni moo di ngën gi dëkkam fii ci askanu sunu gaal la mi ko duñee yëgle kaay naan man ñoom ci seen jëmi bopp nag booloo waat nañu àndoo waa bennoo waay ndaw samba Macky daal luy mbir mi bu doon jeu la ma ngay pousse ay pion di doxal petit pas de Macky pour un retour ginnaaw ca Daaka envoyé na aw délégation ca Kaffrine yëgle kaay gi naan man aw message am ci ay militant la mu leen di xamal mooy dañoo war a ànd marché booloo doon benn liggéeyal sunu base ubbil yéene kaay bi Macky Sall kay niirwul kuy bàyyi politique ci réew mi askan sunu gaal
yàgg nangoo liggéey bëgg a liggéeyal réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne kooko premier ministre lay wuyoo fi mu toll nii tembe Ousmane Sonko dégg na fi président dégg na fi honorable député dégg na fi monsieur le maire yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe ministre la dégg nii lée ñi nga xamante ne ñooy dégg ministre di dégg maire ak yeneen ñu ni mel moom Ousmane Sonko taxaw na temm ci ñëpp démissionné exécuté na ko yëgle kaay bi di Walf Quotidien yëgle kaay naan maan moom Ousmane Sonko tourné waaye no samba premier ministre bi ca Guinée ca Mali ca Burkina Faso ak Niger Sonko ci jëmi boppam li mu bëgg mooy téye Afrique ci loxoom les éco yëgle kaay naan maan yéen a ngi fàttaliku Anta Babacar Ngom ci élection yi présidentielle yëgle kaay gi naan maan ne amul lu mu déggul waaye taxul mu dëpp Anta Babacar Ngom mii waaw ku ko xool xam ne engagement dëgg la àndal détermination ubbil yéene kaay bi ne liñ ma wax lépp ci élection yi waaye du tax ma dellu ginnaaw de dégg naa Anta Cuuj Anta Poussin loolu sama yoon da cee nekkul du ma tee ma dox li nga xamante ni moo di sama mission Vox Populi yëgle kaay naan maan li nga doon wax léegi maa koy dëggal Birame Souleye Diop Ousmane Sonko ak Yankhoba Diémé ñoom ñëpp démissionné ci seeni poste yi nga xamante ni de leen koo faloon ñoom ñëpp ay démissionné Maïmouna Dièye sax ne moom it dina démissionné yëgle kaay gi naan maan moom kay mi nga ok ñoo ko diggee dañ koy def bokk na ci li ñu jik sénégalais Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii di président yëgle kaay gi naan man lekk gu baax te yomb naan gu baax te yomb di faju mu yomb dëkk waay wu baax te yomb ku ne xam na ni réew mi askan sunu gaal gi waaw aw reer aku ndékki fi mu toll ni tembe daanaka léegi mu doon doom ju góor ci réew mi kat ku ne xam na ne ay plat de luxe la ci famille yu bare bari kay fi ne nii waaw am na ñoo xamante ni mënuñoo matale ñaari am na ñoo xam ni kay añ bi rek la ñuy taaba dox ndax dundu gu seer bu yombee mu neex kaa ñu dem ca ña nga xamante ni ñooy dimbali wal fajiri yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw seen lakk gi nga xamante ni moo fa am fi mu toll nii tembe daal nañu dajale tolloo gum na ci 8 millions ngir rek wal fu nekkaat fa mu neen ca Linguère l'Observateur yëgle kaay naan man dinañ fa dem de xoolal ma lii ñaari adolescent ñoo xamante ni ñoom ñaar majeur gunu kii 12 ans la am kii 15 ans ñoo sëgg ci aw mineur boo xamante ni fukki at ak benn dong la am di aw mineur ni ñoom yëgle kaay gi naan man ne den koy violé di ko paasante ay waay lu nu mel yéeme na metti na te doy waar wata bi ngeen gisoon muy kaar ba doon def la ko neex ak emprunté ba yëgle kaay gi naan man ñoom ñaar ñëpp muy chauffeur ba di emprunté kaar ba ñëpp jàppes nañu leen borom vidéo bi nga xamante ni daanaka réew mi ñëpp ko am ngooy nañ leen indiscipline amul njëriñ lépp too faytoo réew mi askanu sunu gaal kay kuy def na nga def loo xam boo tëddee nelaw maa la wax lii sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak sax yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin mbokk yi jërë ngeen jëf jaageen jëf waay sama xarit yi sopp yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk fii ci Thiès Info ñu leen di bigee bu baax a baax waaye itam di leen kontaane di leen jox seen wàcc waaye nag di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la ba tax na saa su nekk rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax revue de presse du jour koy xamle café nag moom balaa neex dina saf sàpp ak jaar fuur foor tàng jër ayca kon nag yéen ñi ñuy teewlu ci nouvelle chaîne sénégalaise ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nouvelle chaîne sénégalaise mooy Thiès Info mooy nouvelle chaîne sénégalaise na leer ayca kon nag topp leen ñu saa su nekk rek Fall Damel mooy Thiès Info mooy Fall Damel du looloo am ayca kon nag ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane di wax ni doole jën ndox la waaye ñu ne sunu doole yéen la parce que saa su nekk rek gis nañ ni ngeen di ànd ak ñun liggéey bi di ñu encouragé itam waaw gis nga indiscipline amul njëriñ nekk ci sab kaar di way emprunté bi di bandi luy fëgg fii ak sa ndaam talu fii ngay doublé ka wasee oto bi ba vidéo ba viral ñu ngoy la ci nii xam nga lii dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la te période leer na ma ne période bi ñu gisee seen vidéo bi ñu naan leen sama gars yi seen vidéo bi ñëpp ko am envoyé ma ko ña nga kontaan ba dagg ca waaye gis nga lim leen jural fi mu toll nii jàpp nañ leen gis ngeen yaru moom ak yar lum la mayul rek du la ko xañ waaw lum la mayul ci lu baax du la ko xañ waaye réew lum la xañul du la ko may waaw woykat ba woy na ko Seka kay woy na ko réew ñàkk kersa lum la xañul du la ko may daan ni baax a gën bon nag ndax lum la mayul du la ko xañ ndax soo baaxee rek am lépp waaw boo bonee nag moom ay ca doxala di nga xam ni lépp dëgg la kon nag mbir mi ngi noonu kenn rafetlu ko waaw dal yi boo ci ay waay dal yi màgget yi dimbali leen ñu ci amul ancien tabax laak amul tabax bu yàgg laak daa baax ak daa dëgër ak ndax lii ancien tabax la lu ko daaneel yombu dëkk gis nga màgget moom ancien ñàkk ancien ci yem màgget moom ku màgget nga waaw màgget moom màgget la lu wóorul lu wóoruta ronu bu ko ronu waaye bu ko ronu bu ko ron wóorul lu wóorul koy baal nag te dëgg nag sa dëgg nag waaye lii nag wax leen ci nag mu ngi noonu daal doy na waar lool waaye yow cette place bi tamit dal ci yow ak avion bu paan
ak loo mën a xelu camion bu paan xanaa nga war caa bañ a mën a dal nag yaa ngi nii set yëpp blessé am ci ñett ñoo xamante ni blessure yu garaaw la ñu am lii duñ ci wax bàjjen xujja sëñ Abdou Salam Sarr kon ñu jaajëfal ñëpp nag jox ñëpp seen wàcc waaye kontaane leen jox leen dig dajee itam bu suba ak jàmm ak salaam déedéet mënumaa dem xoolal kii naa ma doo dem fu may jaar ñii dugg ci revue bi kay commentaire faaw nga tudd seeni tur du yaa ko dige ñoom dimanche bi sax dañuy ñëw ndeysaan Samba Balde maa ngi lay bëgg bu baax a baax may mun a jaw maa nga Mamadou Jaw Mamadou Sow Jaw sama xarit waaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw ndeysaan waajur maa leen gën a kontaan maa leen gën a bëgg waaw Papa Diop maa ngi lay bëggee Binte Sarr bëggee naa la bàyyi Modou Yadd Bamba Seck maa ngi lay bëggee Ela Sakho maa ngi lay nuyu bu baax a baax Alaaji Ngom maa ngi lay bëggee bu baax waa Ndaan xam ngeen Ndaan ña sant si la Ndaan si la ñoom neenu xet gu bon gi jaaxal na leen de neenu nag lu mënuñu koo nokkiwaale maanaam mënuñu koo dëkkaale nag waa Ndaan si laa ko wax waay bàyyi ma El Hadji Ngom maa ngi lay bëggee Lahat Diop maa ngi koy bëggee bu baax a baax Modou Laye Bey sama xarit Michel Tine Déthielo maa ngi koy bëggee bu baax a baax Mass Pouy sama nit la Kéba Dia sama xarit la mën a ruube ne ci groupe bi di ruube ay waay Kéba dimbali nu Abdou Kane ñu ngi lay bëggee bu baax a baax Morcia borom Espagne waaw yi di leen tuuti yu fas barko ndeysaan ma àlli mu laa ko laakaat nag waaye yéen kii de cum Oumar Diallo maa ngi lay nuyu Cheikh Oumar Diop maa ngi koy nuyu Daam Kunta nuyu naa la di bëggee bu baax a baax képp ku ni teewlu maa ngi lay bëggee Ayre Lewo moom sama xarit la ñoom maa ngi leen di bëggee Ayre Lewo Ayre Laawo lañ la wax bul yàq tur dëkku jàmbur bi Ayre Laawo la Ayre Laawo sama gaaña fa ne maa ngi leen di nuyu Ayre Laawo ñaw bañ a mën a wax fii loo fi jéem man ko Issa Dangoura maa ngi lay nuyu Tafa Boy ma bigee Guèye maa ngi koy bigee bu baax a baax Modou Silla maa ngi koy nuyu Maodo Kane maa ngi koy bigee Mamadou Lamine Ndiaye sama xarit la Mamadou Diop maa ngi koy bigee Cheikh Wade itam di bigee képp ku ñuy teewlu dina bàyyi xel moo xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew fu waaye ne di ñu teewlu bigee nañ la fekk nañ la fa ni la jàpp loxo te naa la dooley jël ndox la ñun sunu doole yéen la kon nag gars yi ñu bigee waa Pirub Ndëri waa Gosaas waa Sédhiou Matam ba ci Kicoor fépp fu waaye nekk di ñu teewlu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ba ca Rosso Sénégal ak Rosso Mauritanie Danemark ak fële dëkk ba Turquie Brésil Espagne Italie ak France sama ñoom yaay ya ne France sama ñoom yaay ya nekk États-Unis d'Amérique ñëpp bëgg naa leen jox leen dig daje ba suba ak jàmm waay si mbal yeexul leen waaye semaine jàmm ak salaam on début de semaine jërë ngeen jëf